li may jot fan yii yëpp si ay message ak ay appel ñu la naan jox ñu awa lañ soxla. ah man de balaa ngaa génn di ma ko envoyé. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni si yéen si bu chaîne bi Bidar Vision mbokk yi tey damaa ñëw ak yéen ngir waxtaan ak yéen ci benn intelligence artificielle bi nga xamante ne si waxoon nañ ci sax di IA bi di Awa ci vidéo bi passé tey nag dama ñëw juste pour jox leen ay quelques explications tegal leen aussi benn extrait ba nga xamante ne si benn jeune bi nga xamante ne si bokk na ci ñi créé intelligence artificielle bi di Awa ci turu Aliou Badara daal dina def benn émission fee ca 2STV ki nga xamante mooy Pape Sidi Fall ñu gën ko ràññee ci mbir yooyu trop di invité ay jeunes yi nga xamante ne si dañuy def lu am solo ci réew mi mu invité woon ko foofee ci 2STV dina leen bàyyi ngeen déglu extrait bi ñu ñëwaat. li intéressant ci intelligence artificielle mooy machines yi dañuy jàng. ça veut dire tey jii nii li tax ba Awa mën làkk wolof c'est que dañ ko jàngal wolof en réalité. léegi apprentissage ça vous a pris combien de temps. voilà loolu nag mooy loolu li taxoon ba tey jii ñu yéex a am IA yoo xam ne dégg nañ suñuy làkk muy wolof ak muy leneen c'est parce que. defal ma Awa yow. mais li may jot fan yii yëpp si ay message ak ay appel ñu la naan jox ñu awa lañ soxla. ah man de balaa ngaa génn di ma ko envoyé. et mu doon nag vraiment lu ñu neex trop. parce que tey jii nii moo tax sax ma leen di remercier encore une fois de opportunité wu am ñëw si benn plateau bu mel ni parce que ñun liggéey ñu nekk di liggéey dafa nekk liggéey yoo xam ne xëy na population yu bëri xamuñu ko. ñu bëri xamuñu intelligence artificielle wala xamuñ sax ne am na ay sénégalais yu siy yëngu man yàlla dimbale na ma yàgg ci am passion bindoon naa ci sax benn téere daaw. mais peut-être day réservé peut-être à benn classe su nit ki benn classe su nit. alors que tey jii nii intelligence artificielle dafa doon loo xam ne ñu bëgg ko ñu bañ ko dafa nar a soppi àdduna bi. am na lu positif am na lu négatif mais amul àddina boo xam ne mën nañ dellu ginnaaw ba intelligence artificielle naru ci am. donc ñun li ñuy jéem a def mooy fexe ba xool naka lañ ko mën a jëfandikoo ba mu jëriñ nit ñi. tey jii li ngeen nekk di utiliser nii benn version bu ñu mën a woowee lu générique la ça veut dire mën nga ko laaj mu tontu la mën na def yenn action comme nga ne ko dama bëgg jënd sac pour sama doom mu dem xoolal la ci internet bi yónnee la ay recommandations. mais l'objectif c'est que ci lu yàggul dara dañu bëgg lancer benn application mobile. boo xam ne ñëpp nañ mën a am accès ay services yoo xam ne tey jii mënuñ ci am accès je m'explique tey jii mën nga laaj Awa dara mu comprendre ko loolu rek bon yow mi yëngu ci technologie loolu rek fonctionnalité la c'est-à-dire nga mun wax wolof mu comprendre ko. moom mu formuler réponse leneen la mu mun a wax tam leneen la. mais li ñu bëgg mooy que mu connecté wu à ay actions lu mel ni nga mën a wax ne da nga maire boo xam ne. xamul ni ñuy utiliser yenn application mobile yi xëy na bëgguma tudd tur mu mën a wax dama soxla oto bu may jël si yóbbu ma hôpital Fann Awa mën na xam li mu wax li siy des rek mooy connecté Awa boobu ak li koy service biy def taxi wala leneen. mooy ñoom yàngoo yeeg yooyu. waaw bëgg moon tudd tur. waaw non garaawul. xam nañ da ngay expliquer benn que jox information boobu benn yango ne ko am na benn maire bu nekk à l'adresse telle parce que yónnee localisation. bu bëgg dem hôpital Fann. Yango information boobu rek la soxla. absolument ñëw na jël ci maire bi yóbbu ko donc peut-être que ñun à notre niveau mën na nekk lu banal ci ñun mais xalaatal ñaata millions de vies la mën a changer. loolu de bu ngeen ko defee. prix Nobel de l'innovation. te dañ koy def inchallah mais jubluwuñ ci sax vraiment ay prix wala parce que bon. lu neex la macha allah toujours ngay am ay récompenses ak yooyu. mais pour man récompense weesuwul. nga mën a changer vie wu ay nit. ñu mën a jëfandikoo technologie pour def loo xam ne da leen di jëmale kanam seen àddina. waaw lu tax mu tudd Awa xanaa li mu àndoon ak Adama la. bon xëy na li mu nekk première IA Awa nekk tur bi njëkk si turu jigéen mën na nekk loolu. mën na nekk leneen tamit. yaakaar naa nag ñun ñëpp a déggandoo vidéo bi nga xamante ne si Aliou Badara daal dina koy wax ci extrait bi mu doon lu am solo loo xamante ne si yaakaar naa ñun sax amatu leen ñu ciy teg ndax moom explique na lépp émission bi nag mu ngi ko defoon fii ci 2STV daal dina joxe li nga xamante ne si mooy application bi dañ koy utiliser ak naka nañ koy jëfandikoo mais nag pour gën leen tontu seen réponse bi rek application bi di Awa nag disponible gul ba ñëpp mën koo utiliser mais nag heure bu disponible ko incha allah rabbi ñun dinañ ñëw daal di leen koy expliquer fii naka ngeen koy utiliser ak naka ngeen koy jëfandikoo ba mën ko utiliser intelligence artificielle bi di Awa nag dina disponible lu yàggul dara comme li ñu leen ko waxee sànq rek heure bu disponible ñu dinañ ñëw incha allah rabbi daal di leen koy tegnal fii ci Aliou Vision kon mbokk yi bu leen fàtte di abonné di aimer vidéo bi di commenter di partager fi daal di seet ak yéen ci beneen jàngat jërë ngeen jëf